xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD chroniqueur bi bokk ci parti bi di APR di Adama Adous Fall moom mi daan nañ koy teg loxo moom Adama Adous Fall daal koy placé sous mandat de dépôt ngir am montant bu toll ci 70 000 francs waaw 107 euros muy fukki junni ak ñeent moom Adama Fall moom mii nag daal ma nga ca kaso bu Rebeuss ginnaaw bi nga xamee ni dina fa def ak guddeem gu njëkk ci mbirum nag ak guddeem gu njëkk wala sax def na ak guddeem gu njëkk depuis nag Macky Sall daal daanu ba tey moom mii tànn Diomaye Sonko daal di ñëw moom Adama Adous Fall mii nag daal di koy xam lool ci ginnaaw bi nga xamee ni mi ngi amal ay sorties yu bari yoo xam ne daf koy def ci plateau télévision ak yu ni mel moom Adama Fall mii nag daal ci ginnaaw ba moom mi daan nañ koy teg loxo ci am mbir moo xam ne daal daf ko daal di def. ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy convoqué daal koy placé en détention moom Adama Fall mi nag daal information yi nga xam ne daan nañ koy am jëri ko ci Kéwoulo arrêté nañ ko ngir toll ci 70 000 francs CFA maanaam dégg ngeen bu baax a baax la ma wax 70 000 francs CFA ci lañ ko arrêté mu nekk exclusivité boo xam ne Kéwoulo moom moo ko daal di joxe ci ab plainte boo xam ne dañ koo déposé ab citoyen boo xam ne daal mi ngi ab citoyen boo xam ne daal moom moo daal di déposé boobu lépp plainte Adama Adous Fall mii nag daal nee nañ ay fan ci ginnaaw rek citoyen bii nag daal dafa bëggoon envoyé xaalis ñenn ci ay contact am daal kon kenn ci ay numéro waaye nag ci loolu ci la juumee ci numéro bi daal koy envoyé ki nga xam ne nag moo di Adama Adous Fall ci loolu yi nag daal moom Adama ci ak yàkkamtee ci la daal di jug daal di retiré boobu lépp xaalis ci point Wave bi ko gën a jege ngir mu daal di vidé boobu lépp compte am ci ginnaaw ba nag daal waa ji ci la xamee ni dafa daal di juum moom mii nag daal mu daal di jéem a jëlaat xaalisam waaye ci lañ ko waxee ni ko ki nga yónnee woon xaalis daal na koy récupéré daar génnaaw ba nag ci la daal di jotee ki nga xam ne moo di destinataire bi di Adama Adous Fall ginnaaw bi nga xam moom mi moo daal di jot xaalis bi daal di koy expliquer situation bi daal di koy laaj nag xaalis boobee man nag daal moom Adama Fall nag au lieu nag mu daal di koy jox xaalis bi daal daf koo xamal ni rek moom mii di Adama Adous Fall dafa nekkoon ci ab plateau télévision waaye nag daal dina ko tontu ci kanam wala sax dina ko jox xaalisam ci kanam xëy na mu nekk situation boo xam nag daal dem na ba def ay fan lool Adama Adous Fall mii nag daal mujj sax dem ba jëlatul appelu kookee nga xam ni moom xaalis bi neen nag daal loolu yi mu topp ci ginnaawam di ko laaj mujj gi bu ko woowee du ko jël mu dem ci cybercriminalité porter plainte moom Adama Adous Fall mii nag daal nga xam ne moom numéro téléphone boobee nga xam ne moo jot xaalis bi policiers yi nag daal di adressé ab réquisition personne à personne compétent maanaam daal kon ci Sonatel lañ leen daal def ab réquisition ginnaaw ba nag daal bi ñu defee réquisition boobee nag daal ñu xam ne numéro bii ñu ngi ko identifié ci turu Adama Adous Fall ñu daal koy convoqué moom mu daal di ñëw démb ci locaux yu division de la cybersécurité ñu daal di koy déglu enquêteurs yi bi ñu ko dégloo nag daal moom Adama mi daan nay xamle ni moom moo def mbir yi waaye daal di wax ni nangu naa fay boobu lépp xaalis mais nag délit bi ñu koy toppee mooy vol retenu à son encontre kon nag daal moom mi dañoo gis ni dafa sàcc ak càcc kon la ñu koy toppee enquêteurs yi ñu daal di jël nag ab décision daal di koy placé en garde à vue ginnaaw bi nga xam ne daal nañ koy déféré wala tey jii dinañ ko déféré kon ca parquet ba ngir vol moom mii nag daal ginnaaw ba mën naa am beneen sens le procureur nag daal nay placé sous mandat de dépôt ki nga xam ne moo di Adama Fall mën nañ ko nag daal di atte mën nañ ko daal di atte kon fii ak la 4 maanaam ñeenti fan ci weeru juin ci atum 2025 directeur général des élections Birame Sène daan nay annoncé mardi bii daal composition des 3 commissions de dialogue national structurées autour des thématiques spécifiques maanaam daal kon commission yi nga xam ne am na ci dialogue bi yi nga xam ne ñoo composé yooyu les commission daal na leen di xam commission bi nga xam ne mooy commission bi jëm ci wàllum démocratie liberté ak droits humains ki ko jiite mooy Thiaba Sy Camara nekk nag commission boo xam ni Babacar Fall bu ci la bokk muy groupe de recherche et d'appui conseil pour la démocratie moom Babacar Fall participatif et la bonne gouvernance Serigne Ahmadou Gueye nekk am maître conférencier titulaire en sciences politiques à l'université Alioune Diop de Bambey UADB ci la bokk Neneen Ndaw chef de division à l'administration territoriale de la DGE ci la bokk moom mi moo nekk rapporteur bi commission processus électoral bi Mamadou Seck expert électoral moom moo ko jiite nekk tamit consultant gouvernance paix et sécurité commission boobu Abdou Aziz Sarr directeur des opérations électorales à la DGE ci la bokk ki nga xam ne moo di Yahya Niang enseignant chercheur à l'université Gaston Berger ci la bokk ki nga xam ne moo di Alioune Diallo chef de division des affaires juridiques de la DGE ci la bokk commission réforme institutionnelle bi Ahmed Ndiaye maître de conférences titulaire et chef du département des droits publics moom moo ko daal di jiite nekk ci université Cheikh Anta Diop ICAT
de Dakar. Commission boobee Moussa Mbaye sociologue ci lay bokk, Ibrahima Nour Edine Diagne ak Pape Biram Sène chef de la division communication et relations publiques ñoom ñii ñooy nekk reporter yi. Commission yi nag daal commission bu ci nekk dina am ñaari observateur yoo xam ne nag daal dina am ñoo xam ne dañu jóge ci opposition bi. Cheikh Gueye mi nga xam mooy facilitateur général bi dina assister ki nga xam ne wala Ibrahima Balde moom moo koy assister, moom mi nga xam mooy administrateur civil bi ak directeur de la formation et de la communication de la DGE en tant que reporter général. Travaux yi nag kon daal mën nañ wax ni ajjuma bu 9h jotee ci lay daal di commencé boobu lépp liggéey. Immeuble ba daana ci Touba, ministre bi nga xam ne mooy ministre de l'intérieur ña ngi koy xaar ci dëkk bu sell boobee de Touba dina fa dem tey jii ci boobu lépp ngir xool yi dëkk ba ak bërëb ba ak na mu mujjee. ci dialogue bi nag daal dañoo gis ni Macky Sall daf ko boycotté, waaye ñu bari ci waa APR de ay kilifa yu mag a mag nag dañoo daal di dem. bu fekkee parti bi dafa officialisé ni ñoom ñi duñ dem daal ci dialogue ba nag daal gis nañ mu daal tijjeeku mercredi ca Dakar. waaye ay kilifa yu mag daan dañuy dem de ñoo xam ni nag maanaam ca parti ba lañ bokkoon di APR wala ca lañ bokk ba tey sax le 28 mai le président organisé woon dialogue bi. ci ñooñee nag daal Abdoulaye Daouda Diallo ancien président du conseil économique social environnemental CESE daan nañ demoon. Matar Ba ministre des sports daan nañ demoon. Abdoulaye Seydou Sow ex ministre de l'urbanisme et Benoît Sambou ñoom ñi ñëpp daal nekk ay membres yu influent ci gouvernement bi Macky Sall wala ñu nekkoon ko. daan nañuy demoon waaye loolu nag daan nay tax Abdou Mbow nee na dem gi kat ñu dem d'accorduñ ci waa APR àndu ci ak ñoom moom Abdou Ndaw daal loolu la xamle. Président de la République des front le président du présidium des fronts des alliances patriotiques FAP docteur Ahmed Khalifa Niass daan nay wax daal indignation yi nga xam ni am na ko ginnaaw bi nga xam ni dañ koo refoulé ba mu bëggee bokk ci dialogue national boobu mercredi 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru mai ci centre international de conférence Abdou Diouf 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru mai astafurlah. leader politique bi nag daal ak délégation am dañoo demoon ginnaaw bañ leen invité ngir ñu bokk ci boobu lépp waxtaan, waaye ci président de la République daal koy woote nee na ñoom ñi dañ leen invité ñu ñëw ba ci buntu ba daal leen di refoulé daal leen di dàq ca biti moom 11h la agsi 1h avant ñuy commencé boobu lépp waxtaan. Ahmed Khalifa Niass nag daal nee na dañ leen a tere ñu dugg ci salle bi te amul benn explication bu leer boo xam ne jox nañ leen ko. nee na nag daal mënuñoo comprendre nga invité nit ba mu ñëw nga dàq ko ci loolu yi daal lu doy waar la mu nekk accident boo xam ne nag indi ab incompréhension bu rëy ci raw FAP bii daal. waaye nag formation politique boobee nag daal daan nay saluer woon l'initiative bi nga xam ni bu initiative nationale la ñu amuloon ko ngir indi ab waxtaan ci réew mi muy ay concertation yu ni mel moom ñoom ñi daal daan nañ koy rafetlu woon loolu. Sénégal bi ñu bokk mooy mouvement bu Barthélémy Dias bi de daan na koy taxawal démb le 28 mai mercredi moom mu nekkoon maire bu Dakar Barthélémy Toye Dias Léwio daan nay woote am mouvement bu mu tudde Sénégal bi ñu bokk mercredi 28 mai 2025 la ko taxawal. mu tolloog journée bi ñu doon amal dialogue national bi moom Moussa Diaz yëkkati na fa ay kaddu daal di wax ci mbirum politique gu réew meek nee na napp gi doxul, sàmm gi doxul, mbay mi doxul, jàng mi suuxe na, nee na jigéen ñi amuñu ay financement, nee na le tandem Diomaye Sonko liggéeyuñu te nee na Sénégalais dañoo sonn ci ay naxe te nee na nag daal mi ngi tàllal loxo Sénégalais yépp ñu ñëw ànd ak moom liggéey réew mi moom monsieur Barthélémy Toye Dias moom mii daal ci dialogue ba moom demul woon démb ab waxtaan la woote woon. ñeneen ña woote waxtaan mooy contre dialogue ba Pape Malick Ndour, Bougane Gueye Dany, Abdou Ndaw ak ñu bari ña nga fa woon woote ab contre dialogue waxtaanee ñoom tamit seen yëfi bopp mbir maa ngi noonu daal jërë ngeen jëf.